الحمد لله وصلى أبدا على الذي بينا الهدى بدا الحمد لله وصلى أبدا على الذي بينا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سبيل النوال الوالي هذا فإن يوم سوء توسل لو بأسماء سبب تفضل فقلت يا خليل يا جرى جفا برب توبة أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله جرى جفا الشيخ أحمد بن خادم رسول suru bay ni ngay ziar lay dox sa wati way bu wero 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 la magal bu wer wa li la ñaanal yag yok wer dole serigne touba wa li ñaan tamit borom bi gëna di gëna fessel sa taxaway ci bis bi bu baaxa baaxa baax wa ali yele nak mi ngi ni wa say yo kenn la wax nu mu deme wa da naka bu mi tambale ba legi yag ci tew wa mo waral li tamit wa leena xama ñi yow manam numu bis bi melni rek tay waaw manam mbekté sax moñu japp ba mënu ñoo wax waaw dal ñi ci taxaway ci bis bi dal liko gëna waral ak liko gëna waral bis bi waaw loolu lañu jërëp dagaan dal na gënte yaaral gaay rek subhanallah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah rabbi israh li sadri wa yassiril amri waxlul untadati min lisani yafqa hawli barke borom touba barke si ahmad bamba khadim rasul ni santat mbok yep rawatina nak askanu fatik rawatina yit askanu ndok ndax bes bi ko deme ba aksi fi mu aksi lu kenn moko fi andi ludul ñi nga xamne ño dekké ci gox wi ndax liñuy wax nan peccum lire bu nexé nday ja japp ca mbagge ya kon mag ñi ñoy ñiko wum mat ba fi mu aksi tay waye it solos bes bi baxna ñukoy leral ci buñu aksé ci waxtu ni mel ndax bamuy dor ñepp dañoo taxawon nekkat ñi taxawal li dey li duñ ko agalé ay yefi goné kep lañuy def ba tay ji buñu né manam korité jotna kenn ku ci nek yaangi xencio fanan ba beut set jot nga ñew tabisi ci bes bi muy aniel yo xamne don na bes bo xamne ci fatik ñepp ko mom fi mu ne ñako taxawé won danaka bañ koy sumbu dañ ko sumbon rek ngir manam ciofel way yit solo ci xamuñ won ne sax dana aksi fi mu aksi tay ba ñepp mën ke jeriñu ndax nañu tuddé won sen bop di groupe al khaida ñen ñi naan ñi kat li ñu tuddé sen bop ta fekk na bo xamé lan moy manam al khaida moy makanuk jataay di kurel go xamné danaka len bolew len ludul am yene waye bëgg liggéey serigne touba waye ak ñoom dañ di groupe bo xamné bañu dé goné ba tay ki ñoom ñoy and danaka ko ci gis nga moromam bes bi nak ko gis ni bis bi taro xamne ñiko def wali yani wun ci kenn di sakku deureum ci kenn waye seeni deureum ak seeni ñaar deureum lañu dajale diko jëmmal ba mag tay ji ba mëna taxawal bes bi ndax tay ji ni bu bes bi passé tay ji ci lañuy sumbat ab caisse dal di dox jëmmale ci dewen lolé nga xamne dañ koy jël mënon manam diko duggal fenen ndax jamono fi mu toll goné gu mëna jël alalam diko dajalé né man kat sama alal ji dajalé mako ngir dara moy dama koy dajalé ngir manam bës buñu jëmmal ngir sant ci serigne touba khadim rasoul yoyé goné xam nga né bëgg nañ lu baax wayé sa su nek ndaw dess koy tété ndax ndaw moy nek magum ëlëk sa su nek nak ñun suñu téway ci seen biir dul len ludul wamat ak tete ak it yamat ngir manam tay ji munon na deme nenen waye ñun sa suñu gisee ñom ndaw ñi seen xel da fay dalat ndax dañuy xamne ñun ñi beddi wuñ leen
ndax buñ leen bété suñu bop lañ bét kon melu ñun nenn nu dul nu wara tax ñun ñu leen di bét waye ay ndaw yu am passif ak doylu ak ku fegu waye xam baaxa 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 baax lu baax waye it dox di ci jëm kon ñoñe jax nañu jaajeufal bes bi nak bamu tambalé ci suwa ak negeni wacc nañ fi kamil wacc nañ fi kamil ñaanal dekk bi waye ñaan jamm ñaanal seigne muntaha mbacke al khalifatul am li tariqatul muridin mu yagg fi lol ta and ak wer di ñaanal yit way dawlu yi jitu yalna yalla yeeram len te jekkal len di ñaan yit jamm ci senegal waye yit di ñaan jamm ci fatik waye yit di sakuat askan fatik yeb bes bi na ci ñep tek sen loxo da japp ko ta fonk ko ndax matna fonk ndax fimu ne ñi ngi togi bernde ay añu doy ñu koy togg bu noppé da nañ ko duggal ci koñ bi yépp ñepp xewlu ci noné lañ ko baxo di def ba koor gi téro ba negeni nako seigne touba digalé won seybra ñom lolé lañ ci taxaw ndax seigne touba kat ba koor gi di waja téro dafa wo seybra ne ko day man day damay am gan gumay ganesi waye gan gi de dana fi am fanweri fan bam ko waxe lolou seybra ci way gi dal di jog dal le lepp lum xalat ci luñuy terale gan rek fagu jinako ngir andiko ngir terale ko ganu seigne touba gog ta xamutone bob seigne touba wer koor lako dama lolé mo waral ndogu yi nga xamantene mom la ahlu bayfal saxo diko taxawal ci sa fu ne ci seyure ba fi mu ne ñom ñi nak ba boba tero ba negeni chaque jour ñogi jog di jël sen dërem ak sen ñaat dërem di togi ndogu di taxawal café gi fi diko jox mbokki talibé ak dekk ndoy ak ñepp rek amul xajje ak sen kon lolé nak buñu démé ba wéru koor gi daldi fegal tay gi nak ñu taxaw di jëmmal ciantu mbékté waye it ñu tuddé ko ciantu zibilé kon loolu nak baxna nit ñi xam waaw moy final bi waaw moy final bi baxna it kon ñepp xam lan moy solo bes bi ak liko jëmmal tay itam danañ ko andé ba fajar ak jamm képp ko fu way tollu fu bo déggé radio yi na nga ci téw ta xamné yëf yi kenn ëppalé wu ci kenn yëfu ñëpp la nak waaw yëfu ñëpp la kon nak ñoo ngi sante bu baaxa baaxa baax mbokki talibé yëpp di santat yi MCM suñu télé bop bi di gërëm ñom mbokki talibé yi and ak ñom liggéey bi tay ñaan yalla nañ ko téwé at yu bare barkeb nuru daaré ni di sante ñëpp di gërëm ñëpp waati dakhwana alhamdulillahi rabbil alamin jere ngeen jeuf cheikh musa wa kaddu rafetna torop amna solo waala li mom kuko deg mom dina gëna gor gorlu parce que tamit serigne touba mom amul ay tanki kanam rek la am wa mo waral li ni sax deme ni tay ndax bo xole manam 10 ans ak ren moy ci 10 ans fukki at kon lolou budul won ay deug du yegg fi ni wa e manam ni ngi don dem touba ñun tout tanki yi don di organiser tiant gi yeb ñu ngi non dem Touba wa keur Seigne Abdou Karim lañ don dal ben mogum taale mo ñu bëgg suñu andano bobu ñu bu ngeen démé seen and wi ngeen sos ko daara ci lañ ñëwé daara ji nak bari won na mu wa mais Serigne bi la rek moy xol ñu mi wa ñi koy liggéeyal ak ñi nam na ci mission bi amana sax xol yi mo toy dal ba mënu ñoo wax dara barki Seigne Fallou mi ñi yaakar xam rek dila ñaanal yow sa yaagaay mom si ëdd bi fi mom amna ndëriñ lool sama nijaay waaw yow mom bo ba légui ba nga neewi ba légui neewono haté avancement rek lañ ci gis kon nak ñun duñ mëndi def loolu di sand sëriñ bi rek waaw jëlé jëf nak mom fessé lañ ci am éducation sur MCM TV culture sur MCM TV politique sur MCM TV santé sur MCM TV divertissement sur MCM TV, social sur MCM TV.